motax duma ci sori xana luddul di len wax ni bu sax sunu asaka yene bu yene sunu nak la ko du asaka sunu yene lu ndaw la ci lu yene dekk bi té duñ ko ndamo duñ ko bango ndax dañ ko def par devoir ndax sunu devoir en tant que doomu gox bi moy lepp lu ci duñu mëna def lepp lu ñu mëna def ñu defal ko dekk bi parce que ñun fi lañ dekk ñu am fi lañ koy indi donc il est très normal que buñ ñu interpeller ci lu melni ñu mo ci dara dañ koy def te japp na ni bu yon jeexul waxu su di jeex dañuy tambali yeneen dina ñew lool rek la ci wax ñu dess moy dañuy dem ci élection locale jeune sama wax mom dama ci ñaar ta moy ndey bi ligi parce que loolu fi taxaw yeen ñepp gis ngeen machine bi talaguñu ko sax talaguñu ko mu mel li bis bu takke damay wax waa opposition bi bu ñu bëgg nekk conseil ñoo ci ñu dugal na sur liste nga bàyyi ko foofu